banda fa nekke mbiya mbiya na mamadou fay taxoyal doudou fay imi mbitan na ndok no mbassa indi mbiyan le 24 décembre 89 ni commencé tanna bismillahir rahmanir rahim ni daro ta pare na alhamdullahi rabbil alamin ni teru oha abi do hatule ino we ñana buru ke do hatule roba fi dem jam onna ino fo mi feke ma sar mi najim ka banda fane o xarit ke mi anon de ndef na faka man min nangi tarkan ene ena mali ma du jam kon ma di jamba tin nangi tarkan nan gi lo hay na pa fogul adio ka kele onan di gilo mbat fakka ah xarit ke fofu te wa ma di jaay waxe men du jaay waxe men gor gi fay waxe men ko len waxe dal no no kirim na yo mbate ay la bandu le amiyam ni bo xé té roga su andu ma dana ma kan jëf dëna nit ñu am amadou fay ko ki ñu wagana rafit parce que né wé ci api yeen ta janga mécanisé mané sa ré du tassiki bo né na mok nu ba art biro nda koy wé ci yeen ci ino itam yeen ta ko bo wagana rafit ay serta bon giman het na ro futuleru he omba sar gilas bok do tam sam sam la ko jumay tuba jeg nyaan la yay fafap jeg gidim nu ko res di di te hay no kin do gal ro wagune bismillah in serta bon giman het na ro futuleru he omba sar gilas bok do tam sam sam la ko jumay tuba jeg nyaan le ay papa jeng gi dim nu ko res di dil pe hay no kin do go ro wa gune kota Bye.